واجعل بنائي بناء علم وعمل بسنة وحلم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نعمده ونستعينه ونستعديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا وبكلامي وبالإشارة اهد مريدا يطلب الإنارة. زد لساني نوّر جناني صف أماني وسد براي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaara te di leen baalu àq bu baax a baax te di leen ko baal tey ñaan yàlla mu boole ñu baal ñun ñëpp te jéggal ñu mboolem suñuy rëcc-rëcc yi ak suñuy ñaawteef yin yëg ak yin yëgul yin tey ak yin teyul lépp ñu ngi ñaan mu jéggal ñu ko te faral ñu ko te soppal ñu ko muy aw yiw ci barkeb Serigne Touba. di ñaanal bu baax itam alxalifatul xaam li tariqatil muridiya as-Seex Muhammadul Muntaqa suñ borom bàyyi ko fi ba ci kanam a kanam ba lépp loo xam ne yéene na ko ngir liggéeyal ko Serigne Touba suñ borom kattanal ko te defal ko man-man ba lépp lum yéene rek ngir liggéeyal ko Serigne bi mu defee ko ca nam ko bëggee te ànd koog sagoom ànd koog mboolem jullit ñi waaye rawatina itam maanaam muridi di ñaanal bu baax itam suñ mbokk yi nga xam ne jiitu nañ ñu suñ borom itam doon leen yërmande ak njëggal te nangul leen seenub liggéey te defal leen fan nekk gënal leen fuuf itam ci àdduna bu xat bu doy waar bii nga xam ne ci leen jóge ginnaaw loolu itam ñu fas yéenee ñëw rek ci tomb yi nga xam ne ñoo fi baaxoo jaar ci bis bii ak ci waxtu wi suñ si tollee ñu fas yéenee indi rek beneen tomb ci tomb yooyee muy xutuuratul xirsi ala jamhil maal mooy daase yi nga xam ne moo nekk ci dajale alal mooy nit ki nga xam ne amul jënn yitte amul jënn soxla lu may maanaam xintewoo rek dajale alal ak itam nan la koy sàmmee yan daase moo nekk ci loolee buñ waxee nag maanaam al irsu ala jamhil maal dëgg-dëgg buñ ko waxee mooy koo xam ne rek maanaam dafa tar lool ci bëgg dajale alal nga xam ne amul jënn yitte wala soxla jumay rek dajale alal waaye itam amul jenn soxla it judul yitte woon naka la koy sàmmi maanaam bu amee alal nan lay def ba mën a sàmm alal joojee loolu la ñuy tuddee al irsu ala jamhil maal nga xam ne itam jëpp ak itam maanaam kattanam jëpp da koo jeexal ci rek ci dajale alal ak naka la koy sàmme looloo tax suñu borom subhanahu wa taala daal di wax ne na ngeen xam ne seeni alal ak seeni doom loolu fitna la wa'lamu annama amwalukum wa awlaadukum fitna te ab jullit nag wax dëgg yàlla yaakaar naa ne lu mu doyee di war a mën a wattandiku fitna joo xam ne da koy faggul boppam te suñu borom nee na alal yi ngeen di dajale loolu fitna la ci yéen waaye waxaat sax nag ci beneen aaya ne almaalu wal banuuna zinatul hayaati dunya maanaam alal yi ngeen di dajale ak doom yi ngeen di bëgg maanaam du dara lu may taarub adduna nga xam ne lu mu bëri maanaam du génn adduna bii te nag ab jullit suñu borom da ko wàcce ci adduna ngir mu nekk ab jaaruwaay boo xam ne dafay war a jaar ngir jàll jaaruwaay boobu nag li muy gàtt ci la war a sàmmee waaye ci la war a sàkkoo la nga xam ne ëllëg yowmal xiyaam moo tax mu mën a dund bu neex dund boo xam ne buy saxla ba faaw kon nag waru koo jëndee dund bii wala alal jii nga xam ne mënta génn adduna bii te adduna itam lu gàtt la loo xam ne maanaam jërul def sa yenn temps yi ci loo xam ne ëllëg yowmal xiyaam ay duma rek la lay jural moo tax ñuy wax ne jëmi dajale alal ci jëmmi boppam bu fekkee nit ki da koy def waaye nag amu ci benn jubluwaay lu may rek maanaam sàkku ci aw yiw amu ci benn jubluwaay itam lu may rek di ci dépassé ci yoonu yàlla mu ne loolu de kon boobaa loolu lu baax la waaye bu fekkee nag
jubluwaayam bépp rek mooy naka la koy dajalee ba am ko bu ko amee di rëy rëylu ak di ngan lu ci kanamu nit ñi mu ne loolu day maanaam mooy li nga xam ne moom la boroom xam-xam yi daal di ŋàññi bu baax a baax ndax loolu day yóbbu nit ki ci ak sàggane ëllëg yowmal xiyaam te jullit bi lépp lu koy taxas maanaam fàtte ëllëg yowmal xiyaam loolee da koo war di wattandiku bu baax a baax a baax te it suñu borom ci jëm bopp day mel ne dafa bindaale ak bakkani nit ñi ñu bëgg alal seen jëmmi bopp nga xam ne lu mën a xew itam maanaam day mel ne loolu suñu borom du leen ko bindaale ba mënuñu ko wattandiku moo tax mu wax ne wa tuhibbuuna al maala xubban jamman waaye nag loolu itam wërta tax itam nit ki xër ci bam nar ko yóbbee musiba moo xam ne ba liggéey yowmal xiyaam doo xam maanaam fu mu koy waxee moo tax ñuy wax ne maanaam dajale alal kese te jubluwaay bu baax rek tax laa jug loolu moom daray bàkkaar nekku ci waaye nag bu fekkee nit ki da koy dajale ci dajalin woo xam ne suñu borom maanaam da ko araamal ci dajalin itam woo xam ne bu ko amee itam ak ya nga xam ne suñu borom da ko waral ci alal ji du ko ca génne lu ca mel ne asakaak yu ni mel nee na xam ne kon dajalin woowee dajalin wun ŋàññi la te it maanaam jullit bi war na koo wattandiku bu baax a baax moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallama ñu jëlee ci ibnu abbas mu ne dégg na ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ne doomu aadama day bu amoon ñaari xur ci alal nee na du ko tax a doylu waaye faaw dana sàkku xuru ñetteel ngir mën ko caa dolli mu ne xaala samixtu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqulu law kaana libni aadama waadiyaani min maalin laa butaxa ilayhima waadiyan saalisan wala yamlaw jawfam nu aadama illa turaab maanaam nit ki moom ba koroog muy sàngoo suuf nee na du doyal mukk maanaam ci alal waxtu wu nekk maanaam day mel ne itam jëpp rek mooy naka lay def ba mën a am alal jooju moo tax nit ki day mel ne ni hadis bi ñëwee mooy mënta regg ci àdduna ba koroog maanaam muy fàttu te loolu itam li ñu koy xamal rek mooy day mel ne nit ki lépp lu mu xëntewoo am saa yu demee ba jot ca day mel ne loolee fàtte na ko waaye lan lay defaat mooy jéem a xool lu ko gën a kawe mu jéem a maanaam jot ci loolee te itam dafa bokk sax ci li nga xam ne mooy wane maanaam xikma ak suñu borom ak ko adaalaam maanaam moom ci jëmmi boppam moo séddaleel boppam maanaam wërsëgi nit ñi maanaam wërsëg yi nga xam ne nit ñi daan ko am kenn ku ne la nga ci am loolu suñu borom moo la ko jox moo tax ñu ne muy wax ne maanaam léeg-léeg mu jox kenn dara maanaam xañ ko kaneen comme ñu ñëwee ci aaya bi nahnu qasamna baynahum ma'isatahum maanaam ñun ñu leen di séddale seen i wërsëg moo tax boroom xam-xam bu mag boobee ñu tuddee as-Sanqiti rahimahullah daal di wax ne nit ñi day nit ñuy rawantee ci seeni wërsëg ak seeni am-am nga xam ne léeg-léeg suñu borom dana jox kenn dara xañ ko ka ca des léeg-léeg mu xañ kenn dara jox ko kaneen mu ne loolu na ngeen a xam ne sunnatum min sunanillahi samawiya loolu maanaam doxalinu suñu borom la subhanahu wa taala woo xam ne kenn mënu koo soppi maanaam nit ki mënut a fexe ba loolu soppi ko mënoo ami pexe itam ba loolee suñu borom dogal ci yow maanaam mu soppi ko ba nga am loo wërta am wala nga am maanaam loo xam ne suñu borom dugali ko ci yow waaye mu yaatee teg daanaka nag li war jullit bi day mooy mu jéem a doylu loo li nga xam ne moom la ko suñu borom jox ci mbiri adduna yi lépp loo xam ne suñu borom jox na ko ci mbiri adduna yi moo xam mu bëri mbaa mu néew nu mu mën a toll maanaam na doylu loo loolee te xam ne bu xoolee tuuti rek dana gis ci wetam koo xam ne la ko suñu borom jox am na moroomam mu mel ne moom ëpp ko kàttan ëpp ko man-man ëpp koy pexe te taxul maanaam suñu borom jox ko kon day mel ne kon jox ko suñu borom jox du góorgóorloom du man-manam du kàttanam waaye xéewalug suñu borom la ci moom mu jox ko mu daal teg daan ne kon lan la jullit bi war a xantewoo mooy jéem a nag sax ci jëf yu baax yi waaye fexe ba waxtu wu ne jëf yooyee mu di ko dolli ndax jëf yu baax yooyu rek mooy tax ëllëg yowmal xiyaam mu mën a mucc waaye mooy tax ëllëg yowmal xiyaam yi itam mu mën a am ngërëmul suñu borom subhanahu wa taala loolu tax mu ne tafawutu naasi fi l arsaqi wal xusuusi sunnatum min sunanillahi samawiya laa yastatiu ahadun tabdiluha wala tawiluha fa yanbaqi lil mumini an yaqtanaa bima qasama allahu lahu min umuri dunya wa yahrisu ala siyarati al ahmali salihati allati takunu sababan fi najatihi wal fawsi bi rida rahmani xadan naka noonu itam noonu lañ jëlee ci Abdurahman Abdullah ibni Mas'ud radiyallahu anhu mu daal di wax ne suñ borom dégg nañ ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ne yéen de kenn ku ne ci yéen
maanaam dana def ci biirum ndeyam lu toll ci ñeent fukki fan suñu borom def ko nee na muy toq ma niyu mu jóge ca defaat yeneen ñeent fukki fan suñu borom def ko nee na muy lu mu deret mu defaat ko suñu borom maanaam yebal malaaka mu ñëw wal ruu xam nga ca lu mu deret woowee taw boobaa itam nee na suñu borom dana am ñeenti baat yoo xam ne da koy digal ngir mu bindal ko ñeenti baat yooyee mooy lan mooy na koy bindal ar risque mooy wërsëgam wërsëg wi nga xam ne moom la war a am diirub bi muy dund na ko bindal nga xam ne kon day mel ne buy nit kii dund day indaale wërsëgam nga xam ne lu mu doye di waaye lu mu manqué itam loolee xalaa kulli xaal dana ci jot waaye itam lu mu am doole lu mu am kattan itam mënut a jot ci loo xam ne suñu borom maanaam wërsëgalu ko beneen ba ci des mooy dana ko bindal ab diggam mooy diir bi nga xam ne moom la fi war a def nga xam ne mooy li nga xam ne kon moom kenn mënu koo daw buy nit ki juddu da koy indaale nga xam ne maanaam nit mënut a dox sa diggante aji digg boobee du tardé waaye itam maanaam nag du maanaam yeex itam waxtu wu jotee rek ca waxtu woowee ca lay daal di yegsee waaye ab liggéeyam itam teg ca itam mooy dana ko bindal ndax kuy texe lay doon wala kuy texee di lay doon laajee teg daan ne boobu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam giñ daan ne giñ ñaa ci yàlla ne day kenn ci yéen maam dana jëfi waa àjjana ba digganteem ak àjjana ne dara doxu ci lu may ab xasab fekk na boobu de suñu borom bind na ci asal ne kat moom ci waa sawara la bokk nee na mu daal di jëf-jëfi waa sawara suñu borom tàbbal ko sawara waaye kenn ci yéen itam dana jëf-jëfi waa sawara nee na ba digganteem ak sawara dara doxu ci lu may ab xasab nee na fekk na boobu suñu borom bind ne ci waa àjjana la bokk mu jëf-jëfi waa àjjana suñu borom dugal ko àjjana kon day mel ne kon nit ki buy judd day indaale wërsëgam buy judd itam day indaale ndax kuy texe lay doon wala kuy texee di lay doon hadis boobu muy hadis bu gudd Abdullahi ibnu Mas'ud daan ñu koy nettali te mooy li mu wax ne xaddasana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wa huwa saadiqul masduq inna ahadakum yujma'u xalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfa summa yakunu alaqatan mithla dhalika summa yakunu mudghatan mithla dhalika summa yursilu ilayhi almalak fa yunfaxu fihi arruh wa yu'maru bi 4 kalimat bi katbi risqihi wa ajalihi wa amalihi wa saqiyun aw sa'id fa wallahi alladi la ilaha illa huwa ghayruhu inna ahadakum la yaxmalu bi xamali ahli aljanna xatta ma yakunu baynahu wa baynaha illa siraun fa yasbiqu alayhi alkitab fa yaxmalu bi xamali ahli annaari fa yadxuluha wa inna ahadakum la yaxmalu bi xamali ahli annaari xatta ma yakunu baynahu wa baynaha illa siraun fa yasbiqu alayhi alkitab fa yaxmalu bi xamali ahli aljanna fa yadxuluha mais loolu tax nag boroom xam-xam yi di wax ne maanaam alal bu fekkee nit ki da koy sàkku ci anam goo xam ne anam gu leew la waaye it lépp lu ca suñu boroom digale ci ay àq mu di ko ca génne ci asaka di ca def ay sarax di ko dépassé ci yoonu yàlla mu ne loolu day maanaam lu dagan la surtout sax nag bu fekkee ma ngi koy dépassé ci ak njabootam ak ña ko jege di ci def ay ndimbal waaye di ci saraxe waaye itam di ko sàkku itam te sàkk ba mu koy sàkku amu ci benn jubluwaay bu may rek maanaam na ko sàkku ngir mën a doyluloo ba du soxlaal kenn ba di ko tàllal loxo waaye naka noonu itam noonu la borom xam-xam yi itam ŋàññee loolu itam xir ak itam maanaam bëggee ndax loolu day loo xam ne daanaka mën naa yóbbu nit ki ci maanaam ci alkane te alxuraan ak sunna itam noonu lañ ko ŋàññee ndax loolu day tax maanaam nit ki dootul am benn yitte ci topp suñu borom subhanahu wa taala nit ki nga xam ne dafa xir ci alal waaye amul jënn yitte lu may alal joojee day dem ba dox day dox digganteem ak topp suñu borom subhanahu wa taala waaye dana ko yóbbu itam ci def ay tooñaange te it naam dana ko yóbbu itam ci ak nay ndax day jàpp ne alal jëm yor lu mu ca génn rek ñàkk na ko moo tax kon ñu wax ne ab jullit alal maanaam ci ay loxoom la war a nekk waaye wër ci àgg maanaam ci ab xolam ndax saa yu àggee ci ab xolam rek maanaam mën na koo gañe moo tax am na wax ju ñuy wax di ko askane Ali ibn Abi Talib mu wax ne almaalu maalullaahi wannaasu xiyaalullah maanaam alal yàlla suñ borom mooy xool ku ko soob mu jox ko kookee ndax yoon wi nga xam ne borom alal maanaam aw na ci ba am alal jam yor même yoon woowee mbaa wu ko gën a métti maanaam ku mel ne yow ku la ëpp doole aw na ci te taxul suñu borom jox ko lam ko jox kon loolu day tegte ne kon yow yoon wa nga aw ak la nga def loolee tegtaliwul ne moo la may alal waaye suñu borom la soob ci nameelam
mu jox la maanaam alal jooje. nit ñi itam njabootuk suñu borom la mooy lan mooy bu fekkoon suñu borom jox na la adduna ak li ci biiram nga téye lépp maanaam du tee nit ñi moom la ñu war a dundee suñu borom doon leen ko jox ndax li alal li olof yi di wax ne suñu borom gimmiñ gum xar dana ko jox maanaam lu mu dunde te loolu itam mooy li wér. moo tax alxasali di wax ne maal alal nee na alal dafa mel ne rek jiit maanaam tooke mi ngi ci waaye itam am na lu ko mën a lugg lu ca nekk waaye loolee kañ lay jëriñ nit ki mooy bu fekkee xam na njariñ la xam la koy lor boobaa maanaam nee na dana ko jariñ mooy nit ki nga xam ne dañ koo defar ba mu mat sëkk ba nga xam ne maanaam digganteem ak yàlla suñu borom subhanahu wa taala dara mënu cooy dox mu ne la kooku de mooy ki nga xam ne moo mën a ràññale diggante maanaam li am njariñ ci alal ak la coy lor kooku nag buñ ko doon jël comme misaal mën nañoo jël ku mel ne maam Cheikh Anta radiyallahu anhu mi nga xam ne démb rek lañ ko doon maanaam fàttaliku ndax ku ne xam ne ci jamono jëm doon dugg ci Sénégal gi yaakaar naa ni xamuñu maam ku ko fi ëpp alal xamuñu kenn koo xam ne ëpp na ko fi alal te bokk na ci ñi nga xam ne itam dugal neen suñu loxo bu baax a baax ci économie maanaam Sénégal ca jamono joojee wax nañ ne am na marché sax boo xam ne mas na kaa dem waaye ba mu demee fekk ñu bëri maa nga xam ne marché bu xumoon la waaye ba mu ca demee nee na marché ni si ma fekk lépp maanaam da koo jënd ba mu ko jëndee ba noppi mu joxaat ko seen borom may leen ko loolu du àll du yàq waaye lam ca jublu dëgg-dëgg maanaam mooy participer maanaam ci économie gu réew mi wax nañ ne itam lay tegtale itam ak defaroom ak ku sëriñ bi noppi maanaam na muy mate mooy wax nañ ne mas naa solin goo xam ne gu am daraja la wax nañ ne sax booba dara la soloon daal di ñëw ci sëriñ bi nee na ba am na ñu mu fa fekk nee na ba mu duggee rek ñu bëri nee na di wakkonte di wax naan xool leen ko li mu sol ndax jàpp nañ ne wërtu sol lu mel noonu di ñëw ci sëriñ bi nee na ba mu yegsee toog sëriñ bi daal di wax ne nañ ma tonnil doom bee fekk boobu daa am doom bu fa nekk mooy nañ ma ko tonnil nee na ba mu waxee loolu ña fa toogoon ñëpp daal di jug daw ngir wuti lu ñu ko tonnee nee na moom mu ñëw daal di summi dara jam soloon daal ko cay tonni daal di dem tuuri ko nee na ba ñi di ñëw tasanteeg moom muy dëpp ba ñëpp yegg sa sëriñ bi ne leen damaa bëgg ngeen xam ne seex mi noppi naa ci moom kon loolu la muy tegtale mooy ku sëriñ bi noppi ci moom mat ga muy àndal nga xam ne dara du dox digganteem ak àdduna loolu lay Ibnu Taymiyya di wax ne maanaam dëddu dëgg-dëgg nee na maanaam du bàyyi alal wala sax maanaam wan ginnaaw àdduna bañ koo soxlaal waaye nee na dëddu dëgg-dëgg buñ ko waxee mooy bàyyi loo xam ne du la jariñ ci àdduna du la jariñ maanaam ci àllaaxira asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu wajal binaa'i binaa'a ilmi wa amalin bi sunnatin wa hilmi